ki man de boy typhoon rek boy yow lay doy tay typhoon yow man lay doy ma epp yo tamit han man dama djegi nek fi di la sonal di la andil problème dama lak say djeg man dama solo ku yam ci man xol ko koyof ko xam da fay neex fo ñom am Là, on ne se discute pas man ki ma bëgg jox ko sama xol na ngeen mati ba ni mu toll la ko bëgge avec son poids je l'aime moi bala may def ma téela nga fess may loxo ndax xale bu fess bari jàpp moo jara teg loxo aw mag affaire tay fin man ñi laa miin waaye jeg ci ñoom may daaj ci suma nere dee ci àll na ma gënde rey suma nere dee ci àll ginaar du ma rey booy su bëggoon étage chéri mu nga lay may noo la bëggee nara du ko fay waawa man li ma gën a bëgg taay fin la man li ma gën a bëgg jeeg mu diis la man bëgg ma jeeg mu diis yir may daaneel na wul ci taay fi man li ma gën a bëgg taay fin la bëgg naa ku yem xaale bu magul atam taay fin kenn du moom woyof attan seen bopp ñoo ko moom namm naa ku may fawe di ko nabbu nabbe ku yem ci ay looxo ma okay wan ni ma ko nobbe bokku lakki toog sa kawte doo mën naa looyi gis fa dooto yeg loxom yu nooy taay fin yi sa war nañ te foo leen woñu man li ma gën a bëgg taay fin la man li ma gën a bëgg jeeg bu diis la man bëgg ma jeeg bu diis yin may daaneel na wul ci taay fi man li ma gën a bëgg taay fin la man li ma gën a bëgg jeeg bu diis la man bëgg ma jeeg bu diis yin may daaneel na wul ci taay fi bu seddaay jonte doo soxlaa lu cuuraay dangay bokk rek tëdd ci wetam mu toog di la raay bu tàngaay jotee doo soxla kilim waay di nga mën di fo ak moom te ñàkk du la rey ki dafa jonge ba lu ne la may def loow suñu tëddee def may joy loo ki dafa yof ba fu neele yow ci maam bu may xalaat li may def daf may reeloo ñaan ndak taay fiin wane leen seen bopp ñi ànd ak jéeg ji yéen ana ngeen ñi ànd ak taay fiin wàneewul leen ñi ànd ak jéeg ji ci kenn may xool man li ma gën a bëgg taay fiin la man li ma gën a bëgg jéeg bu diis la man bëgg ma jéeg bu diis li may daaneel na wul ci taay fiin man li ma gën a bëgg taay fiin la I know.